salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar waat ñaanal leen jàmm yéen a ngi ci Guyaar TV tey la altine juróom-ñeent fan ci weeru décembre 2024 ñëw ci xibaar dañ koy door ak kii di Bassirou Diomaye Faye di président bu Sénégal moom nag moo ngi woon fële ci diwaanu Qatar doon fa fekkee benn forum bu ñu doon def foofu fële ca Doha moom nag mi nga xam ne Sénégal nag moom kenn moomu ko maanaam Sénégal daal maanaam tijjil na ñëpp seen i porte maanaam réew yëpp la tijjil seen i porte nga ne forum bu am solo lañ fa doon amal démb moom nag ba mu fa demee sax gis nañ def na kii di Karim Wade di doom ci Abdoulaye Wade journal bii di la Dakar wax sax moom dafa ñëw di xam ne situation économique difficile du Sénégal moo tax bokk na ci li tax mu dajeek Karim Wade ndax Bassirou Diomaye Faye pour gën a augmenter lii di économie Sénégal bokk na lu ko fa yóbbu woon nag moom nag ba mu fa demee tubayul na ñi nga xamante ne ci ñoo réew Afrique ba nga xam ne ña fa nekk sargal nañ ko lool macha allah. nañu dafa ñëw ci kii di El Hadj Malick Ndiaye mi nga xamante ne si mooy njiit la assemblée nationale mu ne moom Mor Ndiaye la naroon a tudd. nga ne bàyyi moo ko doon woowee Mor Ndiaye far ñu tuddee ko kii di Alhaji Malick mi ngi nettali ci histoire lu bare bare mu ne tabaski gi nga xamante ne si defoo ko ak waa famille fële ca daara nga xam ne tabaski ko daa fekkoon ñu téye ko moom Alhaji Malick Ndiaye. yor nag dañoo ñëw di xam ne kii di Barthélémy Dias moom mi nga xamante ne si rajo nañ ko fële ci assemblée nationale mu ne léegi nag maire bi Dakar moo ci des ndax du risque ci moom Barthélémy Dias nga xam ne si day mort politiquement nga xamante ne si maire bi Dakar la ko fa bàyyi mooy décret njiitu réew mi journal nag di laaj nag ndax du fa jaaree mort politiquement. ngeen dañuy moom mi nga xam le ne kii nga xamante ne si mooy Barthélémy Dias rajo bi ñu ko rajee jaay doole la mu ne nag justice bi nga xamante ne si mi ngi ci Sénégal mooy justice boo xamante ne si fu leen jaar la ñu jaar fa mu ne nag jàmmarloo nguur gi jot na ki xam ne lii mooy Bougane Gueye Dany Dias moom sax kenn ci ay garde corps ñu naan ko Bassirou Diop moom nag gannaaw ba mu faatoo fële ca kaso bu Ndar nag te bib jàppal leen fële ca diwaanu Thiès moom nag ab kooram transfert nañ ko fii ci Ndakaaru pour def autopsie ki nga xamante ne si mooy El Hadj Malick nag moom doon na def visite ci ñi nga xam ne ñoo fi jotoon na nekk assemblée nationale gis nañ ci ku mel ne Moustapha Niass Mamadou Seck Pape Diop Cheikh Abdou Khadir Sissoko nga xamante ne si moom El Hadj Malick di njiitul assemblée nationale bu bees bi seeti woon na leen. Diouf nag moom mi ngi wax ne ki nga xam ne mooy Bassirou Diop dañ koo mettital waaw te ñi nga xam ne jàpp nañ leen sax loolu lañ dund ginnaaw bi leen jàppee ci àllub kaaj ki xam ne li mooy Maître El Hadji Diouf ne mi ngi sàkku ci justice moo indi ci ak leeraange. DPS nag moo dafa ñëw ci mairie Kaolack mooy Serigne Mboup moom nag demoon na fële ca Touba. contribution bi nga xam ne xalif général woote na ko pour yeesal jumaay bu Touba bi moom nag 50 millions yëkkati na ko jox ko ñii di xalif général de Mouride ñi wax lii nag ñoom ñooy waa la DPS ñu ne moom Serigne Mboup njiital CCB moom demoon na fële ca Touba nga xamante ne si yeesal gi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké woote na ko ci jumaa ji moom jox na ca 50 millions. Karwaas nag moom dafa ñëw ci Modou Lo mi nga xam ne doon na jàkkaarloog Siteu fële ca TFM seen jàkkaarloo bu mujj moom nag ci la xam ne du bëreeg Eumeu Sène du bëreeg Balla Gaye ki xam ne lii mooy Modou Lo ginnaaw bi nga xamante si daan na Siteu ba CNG dëggal victoire bi nga xamante ni moom Modou Lo am na ko moom nag neen du bëreeg Balla Gaye du bëreeg Eumeu Sène mbokk yi dañ leen jaajëfal dina ñëw ci yeneen xibaar bu ci kanamee dina ñëw ci yeneen xibaar gën koo yaatal dina ñaan ngeen abonné te partage